salaamaaleykum mbokki internet yi da leen ak jaam Sen Sport 221. Alvaro Arbeloa nee nañu 10% moom la am ci chance ngir des ci équipe boobu di Real Madrid 10% laa wax. gannaaw bi nga xamee ne gis nañu ne équipe bi maanaam li nga xam ne mooy année balance bi xeeñ rek doyul waaye dafa am yeneen i jafe-jafe yu muy dund. jàpp nañ ne daal xëy na niveau am des na ngir mu dal di boot équipe boobule. résultat yi nga xam ne nag jot na koo am ba mu fa ñëwee ak léegi gën a bon fuuf li nga xam ne kooku di Alonso jotoon na ko fa def ñu bari gis na sax ki nga xam ne mooy Xabi Alonso mu ngi woon ci yoon waaye Arbeloa moom dafa ñëw yàq lépp jamono bii moo bëggoon des foofule ki nga xam ne nag dégg maam mooy président ba di Perez mu ngi wut beneen coach donte ne yenn ci joueur Real Madrid dañoo wax ne déedéet na fi Arbeloa des joueur moom seen liberté la ñuy wut waaw dañu bëgg am seen indépendance voilà xam naa dañu bëgg am seen indépendance te Arbeloa moom joueur la coach la boo xam ne moom du wax kenn du wax du def du dindi voilà xam naa loolu moo leen gënal su ko defee ñu mën di xeex léeg-léeg waaw wala bokk ñuy doxantu ci biir terrain bi yu ni mel loolu nag nekk na loo xam ne fi mu ne nii xëy na mënuñu caa am ndam ndax gis nañu ne moom mënatul contrôler sax vestiaire yi kon Real dina uti beneen coach ci coach yooyu nag kan nga xamante ne moom la ñu gis mooy favori mooy José Mourinho te jamono bi Fabrizio Romano sànq mu ngi ñuy wax ne ay mbiram fi mu ne jege na lool ki nga xam ne mooy José Mourinho dal di dem ci Real maanaam fi mu ne nii ñu ngi en contact digganteem ak Real Madrid José Mourinho moom pare woon na bu yàgg ngir dellu Real maanaam pour bu ñu ko soxlaa donte ne mu ngi ci contrat ak Benfica waaye nag am nañu ab déggoo ci li nga xam ne mooy saison bii bu jeexee voilà su boobaa am na benn clause boo xam ne daal ñi di waa Real xëy na bu ñu ko fayee rek moom su boobaa moom dina mën a dem Real nag doon na lamb yeneen i option xam ngeen ko ku ci mel ni Jürgen Klopp doon ngeen ko dégg waaye nag moom nee nañu dafa joxe ngànt de ngànt na nag ñëwoon nañ ko jafe-jafe yi nga xam ne équipe Real Madrid bi mu ngi koy dund gannaaw bi ñu tabalee Alonso ak commentaire ya mu ca defoon voilà mu gis na nag dafa tampoon ay conditions ngir ñu daal di koy jox équipe bi waaye itam jox ko doole maanaam su ko defee moom muy def di dindi kenn du daal dégg maam jël dugg ci li nga xam ne mooy ay décision loolu nag ñii di waa Real dañ ko koo bañal maanaam daal li nga xam ne mooy coach bi dafa am xëy na ay pouvoir yu ñu koy jox waaye dañ ci am yoo xam ne maanaam dañuy wéy di ko téye voilà kon moo ngi noonu comme nag bëgguñu ko jox li nga xam ne moom lay laaj moo tax moom joxe na ngànt dèjà moom kooku di Klopp kii di xibaar xamal nañu ne fi ne li muy xaar mooy équipe nationale bu Allemagne ndax fi mu ne nii moom la am yéenewu tàggat ndax jàpp na liggéey boobu muy gën a yomb ci moom ndax tàggat ab club métti na métti goo xam ne dip mu jógee ba muy jógee Liverpool la ma waxoon mooy maanaam tàggat moom daal dina koy bàyyi moom sax dafa waxoon day bàyyi voilà maanaam fi mu ne nii ñuy waxee ak yéen moom kooku di Jürgen Klopp maanaam nekkatul coach ndax waxoon na ne maanaam huitième coaching moom carrément bàyyi na ko Real da ko bëggoon a convaincre ba mu génn ci loolale waaye nee nañu même bu fekkee day dellu siwaat ci terrain bi itam xëy na équipe nationale bu Allemagne lay doon kon foofu Real Madrid dal nay teg loola ci suuf jamono bii nag ñi nga xam ne ñoom lañuy càmbar kii di José Mourinho moo nekk favori moom itam nee nañu samp na ay conditions ya muy laaj nag bokk na ci ñu dal di koy jox doole bu baax a baax ci li nga xam ne mooy vestiaire yi ngir mu daal di ci jubbanti lu bari te doole jooju nag xëy na ki nga xamante ne moom la ñuy wax Xabi Alonso xëy na moom dañ ko ko bañaloon ndax tey jii rek beIN Sport wax nañu ne maanaam ki nga xam ne mooy Xabi Alonso ñi ko jege wax nañu ne maanaam jamono bi nga xam ne mu ngi woon foofu la ci Real Madrid yii nii di xew ni yëpp mu ngi doon xeeñ ndax gisoon na fa ne daal am na fa xam ne gisoon nañu ne tollu woon na foo xam ne ku leen suqiwul woon dinañu naaw te nag ci jamono boobu pare woon na li nga xam ne mooy jubbanti joueurs yi teg leen ci yoon waaye nag loola nekk na loo xam ne club bi jàppaluñ ko ci ndax kat moom bi nga xamee ne tawatal na ki nga xam ne mooy président bi ak lii di direction bi li nga xam ne moom la gis te ñu war koo jubbanti ñoom dañoo dal ci kawam tax ci doole dal di dooleel bu baax a baax li nga xam ne mooy joueurs yi moo tax kii di Xabi Alonso maanaam loolu nga xamante ne dégg nga maam nemmeeku woon na ko te bëggoon koo jubbanti mënul ci woon am ndam li ko waral mooy ki nga xamante ni mooy président bi wala boo club bi dañoo jox dooleel lool joueurs yi moo tax maanaam lu bëree bëri mënu ko woon dina ci ñoom doon dina jéem na ba sonn moo tax yii nii di xew nii ne nañu moom bett ko benn yoon te bëggoon na koo jubbanti bu fekkoon ne rek dégg nga maam joxoon nañ ko li nga xam ne mooy doole bi ngir mu war a mën a teg yëf yi ci yoon loola nag fi mu ne ni José Mourinho moom it loola lay carte ndax xëy na bëggul li dal Alonso daal ko li mu bëgg mooy ñu dooleel ko ba nga xam ne José Mourinho ngeen xam ngeen ne neexul deret amul caaxaan waaye itam fekkee ne dégg nga maam dañ laa jox genn wàll doole jël geneen wàll gi jox ko joueur bi itam kooku lu ko neex mën na ko def te dara du ko ci fekk ndax bu fekkee joueur bi dafa teggi ndawal voilà wala mu jalgati su boobaa nag dégg nga maam dañ ko war a teg ci yoon maanaam dañ ko war a yar sanctionné ko te loolu nag bu fekkente ne yow coach bi mënoo ko def ndax club bi dafa dégg maam woñ sa loxo su boobaa da ngay gis ne loolu dafay nekk loo xam ne du yomb kon moo ngi noonu vestiaire Real Madrid yi jaxasoo na ba tax na jamono bi ñu ngi gaawee seen liggéey ngir daal di indi coach bu bees Arbeloa wax naa leen ko 10% la kayiti xibaar yi xam la tey ji ne moo ko fa dese wala ngir mu war a des doon coach Real Madrid xaaruñu ko njortuwuñu ko waaye José Mourinho jamono bi nee nañu ci ñi ñuy càmbar mooy ki ci gën a jege ndax fi mu ne mu ngi en contact bu baax a baax digganteem ak équipe boobu de Real Madrid loolu Fabrizio Romano tey ji rek daal dina ciy ñëwaat équipe bi ëpp ay xibaar jamono bi mooy Real Madrid ki nga xam ne mooy Ferland Mendy bi nga xam ne démb ñu ngi leen doon wax ne xelam dafa ne ci tekki daal lii maanaam bàyyi football ndax blessure yu ko sonal voilà tey ji kayiti xibaar yi ñëwaat nañ ci di wax ne daal blessure bii mu am nii moo gën a grave sax yi mu doon am ndax Fabrizio Romano nee na
ki nga xam ne mooy Ferland Mendy pour mu dellusiwaat ci terrain bi lu mu gàtt dana def at maanaam bu teelee ñëw ba teel a ñëw mooy atum yàlla maanaam déwén ci heure bi lay doon kon atum yàlla dana ko tëdd di ko faju ndax blessure bi nga xam ne am na ko maanaam nee nañu dafa grave man daal mbiri jaaxal na ma pourtant nag moom moo dox ba génn kiir boppam de dem ba mu yàgg ba mel ni ko crampe rek noonu comme ça di niroog loolu ñu tuddee hamstring injury voilà ñuy daal di indi voilà damp yëkkati ata dal koy gunge mu génn waaye daal fi mu ne li ñuy wax mooy atum yàlla mooy bu teelee ñëw at loolu la Fabrizio Romano wax léegi nag nee nañu mën na ko ëpp moom nag nee na xibaar boobu mu ngi ko jëlee ci COP léegi nag koo xam ne nee nga lu gën a tuuti ngir nga dellu si mooy at moo tax ki nga xamante ne mooy Mendy di xalaat tekki daal di ngir bàyyi football ndax moom bu ñu bàyyi xel at yi li muy joué sax dèjà dafa bëriwul ndax bu day football ñeenti match ñeenti match tëdd ñeenti weer juróomi weer bii nag at mu war koo tëdd mbaalu ko ëpp loolu doy na waar Real Madrid googule xam ngeen ne coow fa xewoon démb loo xam ne tey jii lay soog a jeex fi mu ne nii mën nañu jàpp ne coow la jeex na ndax jël nañu li nga xam ne mooy ay sanction daal di koy teg ñaari joueurs yi moo tax ñu doon wax naan xëy na mbir yi ay sos la am naam amut tey jii fi mu ne nii yaakaar naa mbir mi leer na Real Madrid ñoom communiqué nañ tey jii si bëccëg gii wala si ngoon si leeral wax nañu ne ñaari joueurs yëpp tey jii teew nañu wala ñu dal di leen atte nañu leen ba ku ci nekk dégg nga maam dal dinañ leen teg li nga xam ne mooy ay daan yi nag maanaam mu ngi ay ci wàllum xaalis million lañ leen teg ci li nga xam ne mooy xaalisu euro ñoom ñaar ñu dal di koy séddoo ku ci nekk dina joxe lu toll ci 500 000 euros voilà loolu mooy daan yi ñu leen teg juróomi téeméeri junne euro maanaam ku nekk ci ñoom diggante Tchouaméni ak Federico Valverde voilà moom lañ leen teg ni ay daan ñaari jours itam forcé nañ leen ngir ñu dal di jéggalu wante maanaam ñu dal di balawante ak wan loolu ginnaaw te def nañu ko moo tax nee nañu li nga xam ne mooy cas boobu moom fi mu ne nii voilà dal nañ koy wan ginnaaw li ñuy wax case close voilà kees bi close nañu ko ki nga xamante ni moom la ñuy wax Valverde ak Tchouaméni àtte nañu leen teg leen ay daan balawante nañ ak ku ci nekk ci ñoom dina joxe lu toll ci juróomi téeméeri junne ci xaalisu euro muy daan voilà yi nga xam ne Real Madrid moo ko dal di teg seen kaw voilà mu ngi noonu ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Alphonso Davies moom latéral gauche la bu Bayern Munich nga xam ne moom daaw dafa amoon blessure bu yàgg taxoon temps yi voilà ñu gis nag bu dellu si waaye temps de jeu taxul ko woon maase moom nag nee nañu blessé waat na blessure boo xam ne dina ko def ay semaine ba jàpp nañu sax ak demam ca coupe du monde fi ne wóorul dafa gaañooti kay di xibaar loolu la ñu xamal moo tax jamono bi wax nañu ne sax saison bi jeex na voilà loolu la kay di xibaar bu wax saison bi jeex na kon Alphonso Davies moom dootul joué waate def ci saison bi coupe du monde ba nag yàlla xam ndax dana ca dem am déet Paul Scholes bi nga xam ne ancien joueur Manchester United la daal dinay addu wax ci Arsenal bi nga xam ne jamono bi moo jiitu ci championnat bu Angleterre moom daal ne Arsenal bi war a gagné championnat bi nii mu ne waxul ne Arsenal mérité wul gagné championnat bu Angleterre de mu ne waxul lool de waaye daal maanaam nekkul meilleure équipe moom daal loolu la gis maanaam daal yëfi saful ko champion Arsenal nekk champion daal maanaam muy équipe bi mën ci Angleterre mu ne yëfi saful ko de ndax bu leen di seetaan daal maanaam moom yëfi du neex ci moom wala mu sentir ne maanaam mu ngi seetaan équipe bi gën a taxaw ci Angleterre mu ne loolu amut muy li koy wane mooy Arsenal dafa am problème mu dóor City Arsenal ba tey ji mënul dara City mënoo nekk nag champion boo xam ne yow mënoo dóor équipe yu mag yi mun Arsenal mënul dóor City mënul dóor Liverpool loolu la wax mun Arsenal dóorul City dóorul Liverpool te ñaari équipe yi nag bu fekkee ne ñoom ñooy équipe yi gën a dëgër Angleterre wala ñu bokk ci yi gën a dëgër te mënuloo leen dara mu ne boo bëggee taxaw di xëy na yaa fi mën su boobaa maanaam dafay saf xorom mu ne loolu nekk la loo xam ne moo tax maanaam léeg-léeg du ko jaral sax mu taal telem naan dafay seetaan match su Arsenal mu ne du seen match yëpp lay seetaan de voilà am na yu muy seetaan mais am na yoo xam ne du ko seetaan parce que sentirul daal ne équipe la boo xam ne am na benn taxawaay bi wala bokk ñoo nekk meilleur moo tax nee na bu dee gagné nañ championnat bi waxul ne mérité wuñ ko de waaye nekkuñ meilleure équipe loolu Paul Scholes moo ko wax bi nga xam ne ancien joueur Manchester United la Paris Saint-Germain gannaaw bi mu qualifié dem ci finale Ligue des Champions bi nee nañu ministre intérieur bu France daal dinañ annoncé xam ne lu toll ci voilà téeméeri nit ñaar fukk ak juróom-ñaar dañ leen dal di jàpp voilà ci li nga xam ne mooy feete gi ñu doon feete rek li nga xam ne mooy dem final maanaam bi ne Paris qualifié na dem ci final ba mu ne mbedd Paris yi dafa fees dell ku nekk daw aw ut foo jaar waaye itam ñu téye loolu ñu tuddee firework mooy safara soos nga xam ne da nga koy téye muy tàkk voilà topp mbedd yi loolu nag dafa juróon ay jéeya ba sax am ci ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu feet googu rek qualifié rek xam naa kon bis bu ñuy gañe waate Ligue des Champions bi kon baraam mbir mi dina gën a doy waar léegi nag ci kaw loola lay lu toll ci fukki nit ak benn dañ ca am li nga xam ne mooy ay gaañu yu grave sax même police yi sax am na ci ñoo xam ne dañoo am li nga xam ne mooy ay blessures yu ndaw ba tax na ci yooyu yëpp daal maanaam feet ga dal nañ ci jàpp lu toll ci téeméeri nit ñaar fukk ak juróom-ñaar muy 127 ci ay personnes jàpp nañ leen ñoo xamante ni voilà xëy na dañoo xëtt sart yi wala bokk dañoo ëppal wala bokk dañoo indilaat li nga xamante mooy jéeya ci li nga xam ne mooy feet googu ñu doon amal gannaaw bi Paris qualifié ci loolu ñuy tuddee finalu Ligue des Champions bi Crystal Palace bu Ismaïla Sarr day ñu ngi waaj am coach bu bees muy kooku ñu wax Andone Iraola
Andoni Iraola nag moom mooy tàggat équipe yi ñuy wax Bournemouth voilà bu saison bi jeexee nag dafay jógee léegi nag Crystal Palace bi nga xam ne seen coach ba voilà moom waxoon na dèjà dafay jógee ba mu saison bi jeexee day dem nee nañu Iraola bii de nga xam ne ab espagnol la moo gën a jege jamono bi ngir jël ko jorto nañu ne moom mooy doon entraîneur bu bees bi foofu la de Crystal Palace bu Ismaïla Sarr bi nga xam ne jege nañu lool ngir nekk li nga xam ne mooy champion d'Europe ci wàllum Conference League voilà gannaaw bi nga xamee ne qualifié nañu ci li nga xam ne mooy final boobule